dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañi yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay jant boobee naka xëy na fenk foofee te Yoff Layeen ànd ak président de la république foofee la Macky Sall demoon niki démb ngir wàccaayu appel boobee nga xamante ñu ko war a anoon ca Yoff jàpp Cambérène Macky Sall naka yem yëkkati ay kàddu naka bokk na ci moo ngi ni nee na état dina def face naka jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ci dañoo bëgg a indi ay ngalti ci réew mi Macky Sall sur l'imposition d'une autre manière de pratiquer l'islam au Sénégal Macky Sall ne rek fi mu toll nii am na si loo xamante ni dootuñ bàyyi mu jàll la ñu war a def rek moo di respect ak considération jëm ci suñu chef religieux yi naka waaye naka di leen ngalti kasaaga loolu moom day dàkk président Macky Sall moo ko wax niki démb la doon amal visite foofee ca xalif général des Layènes Seydina Issa Thiaw Laye moom muy coordonnateur appel bi nee na benn agenda politique naka warta compromettre stabilité maanaam dalug réew bi Sénégal Macky Sall niki démb moo nga yoon ca Yoff jàpp Layène naka ngir amal naka ab ziaram ci jamono ji nga xamante ni ci ñooy waajal 143e appel naka bu Seydina Limamou Laye foofee ca Yoff jàpp Cambérène Macky Sall yëkkati fay kaddu jëmale naka ci askan wi waaye itam ci nga xamante ni si moo di kilifa diine yi conseil supérieur de la magistrature l'observateur ak yeneen yu naataangom yu bëri ca la ñu xëy les secrets des choix de Macky renouvellement bu bees tax la Macky Sall indi jëm ci personnel judiciaire ak promotion génération intermédiaire Ibrahima Bakhoum ak Abdou Karim Ba naka ñoom ca parquet des hommes de droit yéenekaay bi de dépêche di kat ci loolee daanaka nag le regard yéenekaay mu nga ca Yoff Layène ak Sud Quotidien di kat ci redistribution des cartes nag Macky séddli war na carte mi ca conseil supérieur de la magistrature cour suprême naka Siré Ali Ba moom moo fa wutu Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly promis naka premier magistrat premier président de la cour d'appel de Dakar nag Amady Diouf naka joxe na fauteuil bi ki nga xamante ni moo di Abdou Karim Diop nommé à la cour suprême Ousmane Diagne naka premier yéenekaay bi xëy na koo fësal Walf Quotidien conseil supérieur de la magistrature la justice sans dessous nag Amady Diouf naka moom atterri na ca cour d'appel nag Abdou Karim Diop nouveau patron du parquet de Dakar Walfadjri yéenekaay xëy na ci fësal jeu de siège la ko yéenekaay bi sudee naka moom quotidien changement dans la magistrature Siré Ba naka moom ñu promettre ko nag fi nga xamante ni moo di cour suprême Amady Diouf moom atterri na ca cour d'appel bu Ndakaaru Ibrahima Bakhoum procureur général Abdou Karim Diop procureur de la république yéenekaay bi naka noonu la ko xëy fësale ni càppite yi nga xamante ni Macky Sall amoon na ko ci conseil supérieur de la magistrature justice maf mouvement nag yëngu bu am door loolu la ko yéenekaay bi tuddee di lee mooy quotidien ci magistrature bu laas quotidien remue-ménage raxasaat nañu jekki-jekkalaat defaraat naka toogaay ak ñi nga xamante ni si ñoo war a am seeni toogu Amady Diouf naka quitte le parquet pour la cour d'appel naka l'ex-procureur qui n'est pas 15 mois naka poste retrouvé premier président de la cour d'appel bu Ndakaaru yéenekaay bi di Vox Populi ca la xëy xëyaat na itam ci kàddu yi Macky Sall foofee ca Yoff Layène Les Échos yéenekaay ni Macky Sall en jihad contre l'islam radical nee na fi mu toll nii nag dootuñu bàyyi kenn nag la ñu war a def rek moo di considérer ñi nga xamante ni si moo di suñu kilifa diine conseil supérieur de la magistrature daanaka xët boobu na Les Échos yéenekaay xëyee fësal naka si xëtam mu njëkk les duos Ibrahima Bakhoum Abdou Karim Diop pour faire face à face naka yéenekaay bi xëy na koo fësal Le Soleil se lèvera à l'ouest à la merveilleuse histoire de Limamou Laye de Yoff diggante Yoff naka ak fi nga xamante ni si moo di conseil supérieur de la magistrature yéenekaay yi fës nañ ci lool naka 143e appel bu Layène bés bi la jour di kaat na ci bés bi le naka Seydina Issa L'Humain maanaam moom la tuddee nit ki naka l'histoire du premier xalif nag ak ene Mahdi nag le sens l'appel sens bi nga xamante ni moom la solos am la ñu xam ne rek moom Macky Sall ci biir yéenekaay bi nee na lu mooy respect ak considération loolee rek la ñu war a jox suñu ay kilifa diine lu dul loolu defuñu dara libération yéenekaay ne Eiffage la muy def ci jamono ji nag moo ëpp moo raw délinquant financier nee na juge ba moom ordonné na ak expulsion maanaam dàq ko gannaaw nag bi ñu defee ab destruction jëm ci construction yi boo xamante ni si dañ ko édifier sur le terrain Kabirou Mbodj ba saa si tembi nekkagul sur le terrain enquête yéenekaay moo xëy enquête ba gis ay mbiram gannaaw bi nga xamante ni si mbir mi doxoon ci wari ñu ngi ko war a juger en appel naka moom ñu inculqué ko ngir rek ab abus de confiance augmentation illégale jëm ci capitaux Kabirou Mbodj moom dafa interjeté woon appel nag dossier bi ubbiwaat nañ ko nee na nag il risque d'entraîner un juge et un avocat dans sa suite Kabirou Mbodj naka moom ñu ngi ko incarcéré woon ca Paris naka depuis 4 novembre 2022 naka gannaaw bi nga xamante ni si dañ ko mettre en examen le 13 octobre pour viol ñu bàyyi loolee te wax ci yor yéenekaay ak patriote cible d'un pouvoir naka du peuple xamante ni si daanaka mun nañoo jàpp ne ab buqat la te day waaj a jeexal ndax yéenekaay bi ne lu tolloo ko 100 otages politiques yoo xamante ni si jamono ji ñoo ngi leen tëj ci kaso gi te kenn waxagul ci kenn yeegul ci bokk na ci Amidia Fadilou Keita le rapport nit dof nag ak Cannibal Jim critique yéenekaay di kaat ña entre délibéré nag ak procès plainte nag vers un mois de mars tel électrique ndax jot na mois de mars bi mun na doon mars bu métti ndax booba ak léegi nag plainte yeeg délibéré yi ñuy xaarani nag mun na yëngal réew mi lu mu ci doon lu ne xam ne réew mi moomu leen ko ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg jaageen